Omar. dama ñàkk fayda quoi. waaw Omar. lan la. waaw kon Omar sa diggante yàlla yaa waaw Omar yow barki démb laa la woo yaa ngi Dakar kon ni ma la woon dëgg yow li nga la wax si sa dëgg nga ne. Kéba man mos naa laa wax lu ma waaye du keesoo sa diggante yàlla yaa ngi kër jibe su nii. barki alxuraan dama xëy sax dem Touba Mouride. déet yow li ma xam mbaa di jàmm wala fa am ko wax dama xëy dem Touba Mouride jënd fa ñeenti ganaar ak ñaari kanaara. déet waxuma loolu de lan moo xew Saalum la xam nga barki démb nga jógee Saalum si julli gi. barki Nabil Moustapha dara xew fi maanaam man maa ñëw ñib si pour bay si. waaye du keesoo Omar ñëpp dañuy bay man damay bay am na loo xam ne soo ko waxee de man mi damay bay te dama ko ma yàlla di taw ko. yow looy bay. lan mooy looy bay. yàlla di taw ma ne yow boo gisee Omar da nga maa déglu Omar yow sa néeg bi yaa ngi ko duy kemb ba mu fees dell. sa fas yi ponkal nañ. waaw mais du keesoo kaar de man amul waay kaar wala la nanga dama la jox misaal dama ne la. sa néeg bi yaa ngi ko duy kemb ba mu fees dell. waaw amul benn xalaat booy xalaat lu jël kemb bi suul ko si suuf bi loolu mooy sa xalaat yow. kemb bi bu ma ko suul si suñu waay def. waaye de du keesoo bu ma ko suul si Omar njëgan bi. nga ne la. njëgan bi am na ñoo xam ne njëg ñett na leen am na yoo xam ne. na leen njël. man wóolu ma njëg gi suuf si laa wóolu yàlla laa wóolu. dama ne am na ñoo xam ne njël ñett na leen ba ñu ngay jaay seen gerte di jaay seen ngooñ loolu moo tax ma rek kemb nga bëgg a xalaat suuf si suuf yow. man de jaayuma gerte jaayuma kemb démb daal fi may waxee yow ni atooma ñu lan la ñetti saa koy ripaas ne démb laa ko jënd pour neexale ko ci fas yi. waxuma la loolu de dama ne yow sa gerte gi laaw li nga dajig la loo ko bëgg a def nga ko bëgg a suuf si yow. man lañ ci suuf si man lañ. yaa ngi am yaakaar. bu baax ci yàlla. waaye déet ñëpp Omar ku ma amul yaakaar si yàlla si koy am man mi si yàlla laa am yaakaar. waaye dama ne man de ci yow laa amul yaakaar waaye am naa yaakaar ci yàlla te wóolu naa yàlla wóolu naa Rasulullah. wóolu naa yàlla xam nga tamit lépp loo gis waxtaan la rek yow barki dem nga jógee Saloum sa bët ke ñëwaat Dakar ñeenti fan te mënoo ko def Dakar dama di Saloum. xalaatuma ko buñ toll nii daal incha allah balaa may ñëwaat Dakar Kéba. waaw. alhamdulilah jalla képp ku ko soxla fuñ toll nii Dakar ngay ñëw. ñu soxla garab yi nag ñu soxla garab yi ñu def ba jot si. garab yi daal képp ku ko soxla fa ngay woote Saloum ñu yónnee la ko ci horaire bi foo mën a ne. waaye daal buñ toll nii bu soxlaa bu la wootee dana jot si garab yi incha allah. ku ci woote daal foo mën a ne mën nga cee jot. sànq dama dégg sa biir wax fa mel ni fa nga wax ne fa ngay dem Touba mu wuti fa ay ginaar fa nga am gan ak sëriñ tey wala kii. déedéet maanaam dama dem Kéba dafa am secret bu ma bëgg a joxe bu ma leen bëgg a may tuuti. waaw. maanaam jël benn fi ñu toll nii. waaw. jamono ji képp ku mën a xam ganaar lu mën ñeenti ganaar. ñeenti ganaar. ganaar yu am baay wala ganaar yu amul baay. yu am baay laay dox. ganaar yu am baay waaw. ci tabaski bi toll nii nga mën a jël ñeenti def ko xaaj nga jënd ñaari kanaara. waaw. nga def ko reer ngeen reer ci ndekki ci. xanaa fa ngaa woo sa sëriñ wala fa nga loo xamal ganaar ku ko rey taa moo sëriñ xamoo gat. Kéba yow fa nga manqué Kéba sëriñ lu de ak gan lu ndox. Kéba yow daal xam nga lu gën a naqari. mooy bi ma demee ci dara la ganaar bi ñu naan ma ganaar yi Kéba dañ nga koy. waaye déedéet man ma jël de dama laaj nga ne boo amee ñeenti ganaar nga rey ko def ko ganaar yi nga def ko lan. ñeenti ganaar ngay wut. waaw. ñeenti ganaar yi du génn xañ bi. waaw. nga wut ñaari kanaara. waaw. bu ko defee ñaari kanaara yi doon xañ ak reer doon ndekki ak reer doon reer ak ndekki. xanaa doo wax cere nga koy boole wala bu la neexee def ko soo. non bu dee kanaara yi cere laay def. waaw bu dee ganaar añ bi. bu dee añ bi ceebu ganaar lay doon. waaw. ñeenti ganaar lay doon ak ñaari kanaar yi nag ñaari maal lay doon ñaari góor. waaw. incha allah boo ko defee. waaw. li fi ko defee. waaw. ba keroog weer wi da dem ci déwén. waaw. incha allah kër ga kenn du fa manqué la dund du fa jeex. déet Omar taxal moo wax Omar yow li nga ko wax nii. naam yomb na yomb ñun luñ xamante reyeen ganaar fay sa sëriñ fay ñëw waaye man faa la wax ne fay ñëw wala bu amul gante mën nga koo def. Kéba yow te yow boobu ñëw ndox doo ko fi naan. waaye du keesoo ndoxal naa dama laaj naa ndax dañ laa wax ne da ngaa gan wala boo xamee sëriñ ak ñàkk gan a sa njaboot nga wax. man sama njaboot xolum xamante ganal ci man sama kët boo ñëwee maanaam gan ak ñàkk gan laa ci xamale. gan ak ñàkk gan laa ci xamale. ah yaa ngi dégg. waaw dégg naa la bu baax a baax. voilà. léegi Omar daanaka comme tey da nga am gan te foofu la ñuy tàggatoo man ak yow. waaw dafa am koo xam ne daaw dafa am lu. waaw Omar. dama ñàkk fayda quoi. waaw Omar.